Sénégalais na ngeen def tay mom yapp la len indil épaule d'agneau lañuy togg bu saf sap ñu dem alors nak cos bi mom dañ sey def persil def kani salade def lak def sa xarum ak pobar après nak nga jël épaule bi daldi def ay beut beut di ci duggal ay morceau lak yi nak day parfumer yapp bi nga daldi jël sa nokos daldi ko ray ci kaw yapp bi yépp bo mëne sax nga duggal ko ci frigo bi ben 1 heure wala 2 heures de temps mu gëna marinade bi gëna japp yapp bi après nak nga jël sa yapp def ci beurre beurre day noyal yapp da ngay dag sey morceau beurre tek ko ci kaw épaule bi jël romarin boko amulé grawul nga def ko ci kaw yapp bi daldi emballé ci papier cuisson ak papier alu tej ko duggal ko sufu 4 heures de temps fo bu yam résultat bangi ni nak yapp bu noy nepp ngay am yakh bi sax dang koy yëkëti mu top la yapp bi roccé ko xol len li nu mu noyé nokos bi daldi ko japp bu baax instant yi xol len ni may jappé yapp bi muy roccé ko ma bu yapp ñangeen ñek faalé ni kay len ñu ay way essayé lan li set